ginnaaw ga ñu santaate yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam moom mi wax ni ëllëg nit du fa teg tànkam jaam bi lu dul yàlla dina ko laaj ñeent yi: sa dund ci lan nga ko passé, sa xam-xam la nga xam ci lan nga ci def, ba nga ñëwee ñun la fii alal bi dafa xaraam, alal bu xaraam wattu ko, lan nga ci def. ba sa alal dinañ la laaj foo ko jëlee ak fan nga ko dugal, yooyu yëpp dinañ la ko laaj. ba nga ko amee dagan na, waaye ba mu daganee ba pare est-ce que def nga ko it fu dagan, dees na la ko laaj. yooyu yëpp des na la ko laaj. sa yaram it fa nga ko bàyyi la si la nga ko jeexal dinañ la ko bàyyi laaj. mbokk yi, bokk na ci anam yi nga xam ne dees nañ koy lekkee alal ci lu xaraam muy anam bu ñuy jaayee terrain yi di ko jaayee suuf si. nga xam ni am na anam boo xam ni dagan na, maanaam nit ki lay jaayee mu ni la man kat dinaa ci jaay waaye dinaa ci am nangam, dinaa ci jël 10% wala 5 wala 15%, ngeen d'accord ci, kooku dagan na. beneen anam bi it mooy lan, man kat nangam laa koy jaayee, loo ci dolli yaa ko moom, kooku dagan na. maanaam 1 million laa koy jaayee, boo ci tegee dara loolu yaa ko moom, kooku dagan na. anam bu daganul mooy kii mu ni lañ 1 million laa koy jaayee, yow nga dem jaayee ko lu ëpp loolu ba pare jël xaalis boobu téye ko te waxoo ko, kooku dagan na. ndax alal boobu moom moo ko moom, lépp loo ciy defi da nga ciy wax ak moom ba mu d'accord ci, bu lay koy may mu may la, bu la ci jox mu jox la. waaye mu ni la nangam laa koy jaayee, nga dem jaayee ko lu ëpp loolu ba pare def des bi sa poos noppi ñëw jox ko dam ko doon jaayee, kooku anam boobu daganul te nit ñi dañ koy def, te loolu tamit dafa bokk ci lekk alal yu xaraam. naka noonu tamit liggéeykat yi ñi nga xam ne ñooy liggéey ci sàncee bi mel noonu, am na anam bu ñuy def it dafa xaraam. mooy que ngay liggéeyal mu jënd loolu marchandise, nga dem ci borom kénkaay bi nga wax ak moom, ngeen déggoo ci dil, la muy jaay téeméer mu jaayee leen la ko ñaar téeméer, bindal leen facture, ngeen dem borom fay ba pare nga ñëw dellu ci ginnaaw yaak moom ngeen séddoo loolu, loolu dafa xaraam te dañ koy def. wala it la nga waroon a jënd bu nekkee fukk la nga dem jënd si ñaar fukk ngir bu desee nga yóbbu sa kër wala nga jaay, loolu tamit dafa xaraam. wala liggéeykat bi ci boppam ñu fay la ba pare nga war a liggéey nangam, nga dem ñabal ko dem sa yoon, wala ngay daw waa ji dafa war a lekk xaalisam. yooyu yëpp yi dafay am ci biir doomu aadama yi, te yooyu dafay xaraam. am na ci ab beneen boo xam ne ñu bari bàyyi ñu ko xel, te ñu ëpp lu koy def mooy élèves yi, muy sàcc connexion. sàcc connexion dafa xaraam. élèves yi daanaka ñoo ëpp lañ koy def. waaw, nit ku jënd wifi di ko fay, ñu fexe ba xam kotom ñu ciy connecté wu. waaw, léeg-léeg da ngay romb ci sedd bi ci ruq yi nga fekk fa booy. waaw, loolu it dafay xaraam. ba ñenn ci kër yi dañ ci am jafe-jafe, dañuy def ba ñuy connecté wu day bari ba ñoom pour ñu mën a kii sax ñu dem, loolu tamit dañ koy def, dafay xaraam. léegi booy yu bari dañ koy def di sàcc tamit connexion bàyyi, maam bi day nekk ci kër gi du comprendre, xale bi mooy jënd pour kiiwee rek mu partagé téléphone am moom muy connecté wu rek fekkee bi yëg une deux trois mu ni ko abana nanka ta do ko say. waaw, yooyu yëpp xale yi dañ koy def day dafa nekk loo xamante ne jaadu, ndax bépp alal booy jël ci nit ki te ci anam joo xamante ne neexu ko du coobaree boppam dafa xaraam. kon yooyu nañ ko moytu, ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla defal ñu jàmm, yàlla defal ñu sutura. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.